asalaamaaleykum dal leen ak jàmm dañu koy door ak Sud Quotidien muy waxtaane déclaration candidature bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias yëkkati jëmale ci mairie bu Ndakaaru te mu jur coow lool ci mim réew rawatina nag calcul yi nga xam ne moom la ci Barthélémy di amal bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication bi la déclaration bu maire Mermoz bu Sacré-Cœur jëmale ci élection locale yi ñu fas yéene amal ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum 2022 ba tey jile daal nit ñi ñu ngi ciy addu ku ne di ci indi sa xalaat ndax taxawaayu Barthélémy Dias boobule mi ngi am ci jamono joo xam ne coalition bi mu bokk ku muy taxawu Ndakaaru mi ngi door ay waxtaan yu taratar ak yenn ci ay parti politique yoo xam ne dañoo fare ci ku jégi mi ngi it am ci jamono joo xam ne ñu ngi ruumandaat ni dafa am saytu boo xam ne inspection générale d'État moom lay amal ci commune bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias jiite ci atum 2009 ba tey jilee bu ñu sukkandikoo ci Amadou Serigne Thiam di jàngalekat tekki di gëstukat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru déclaration candidature bu doomu Jean-Paul Dias bi la di Barthélémy nag ci jamono joo xam ne dafa am benn équipe bu IGE bu fa ñëw ngir yër liggéey gi nga xam ne moom la fay amal daal du neen muy laaj nag lu tax IGE xaar ba jamono jile nga xam ne ay weer dong nga des ngir ñu dem ci local yi ne day saytu liggéeyu Barthélémy Dias ci boppu mairie bu Mermoz donte nag Amadou Serigne Thiam di xamale ci beneen wàll wa IGE am na sañ-sañ te yoon may na ko mu ñëw daal di l'enquêter ci bépp municipalité yi ne ci mim réew donte nag jamono jum ko amale daal moo jaaxal gëstukat gi lee muy xamle nii ci lépp loo xam ne daal dafa jëm ci wàllu politique nag dara du ca neen ñu wax ba tey ci wàllu politique ak gouvernement face à la presse bi ñu doon amal démb ñu jox ci kàddu ki yore kàddu gouvernement bi di Omar Gueye muy xamal Le Soleil nii départementalisation bu Kër Massar nag lenn ka tax a jóg muy nguur gi gën fa teew nee na it daal lii yëpp ngir joyanti bu baax a baax dëggate bi ñu dëggate woon région bu Ndakaaru ci atum 2011 ñu wax nag jëmale ci seeti bi nga xam ne moom le président Macky Sall seeti woon démb xalif général kulli murit di Serigne Mountakha Mbacké te Soleil ak l'Observateur di ñu ko eggee waa Soleil di ñu xamal ne démb ci guddi la xalif général kulli murit dalal ci résidence Daaru Minam njiitu réew mi l'Observateur nag moom dafa dellu si ci waxtaanu biir néeg yi nga xam ne daal moo tukkee ci boobu leen ndaje mu ñuy xamal ne njiitu réew mi def na foofu le lu ëpp ñaari waxtu ci waxtaan gi mu sekkoon ak Serigne Mountakha Mbacké ci teewaayu ñoo xam ne ñu am solo lañu ci tarixa murit ba tey bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur moom la sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo koy jox ay xibaar nag waxtaan bi amoon ci diggante njiitu réew mi ak xalif général kulli murit li si gënoon a fës mooy ay xët yoo xam ne dafa soxal réew mi jëmale ci wàllu sukkandiku ak ci wàllu njàng meeg njàngale mi njiitu réew mi dellu si nag bu baax a baax ci koppar bi mu teg ci table bi ci wutal ndaw yi ab xëy mu toll ci 400 milliards bu teg juróom fukki million ci kopparu CFA Serigne Mountakha Mbacké tagg na bu baax a baax jiitu réew mi mu koy xamal ne li ma gën a neex nag ci say taxawaay ak say doxalin daal mooy li ngay yëngu ngir jàppale askan wi te danga koy def saa su ne te utoo ci dërëm xamoo sax nag lan moo lay xaar ci wàllu pay xalif général te xamal njiitu réew mi nii maa ngi lay gën a soññ daal nga wéyal lii bul teggi sa tànk benn yoon ndax fi nga ko teg foofu la borom bi gërëm na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Mountakha Mbacké di xamal njiitu réew mi ne daal bu ñu sukkandikoo ba tey ci l'Observateur ne moom daal mi ngi ci gannaawam te ñaanam du mës a dakk jëmale ci moom muy dalal xelam bu baax a baax askanu Palestine nag seen xel mën na dal bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ginnaaw manifester bi ñu doon amal démb Free Palestine fees lool ci place de la Nation di place l'Obélisque démb ci àjjuma ji nag ay téeméeri doomi aadama yoo xam ne dañoo bokk ci ay organisation yu yëngu ci wàllu diine ci politique wa ilaa bokk ci société civile ñoo fa daje woon ngir jàppale askanu Palestine rawatina bombardement yi nga xam ne moom la fi Israël di amal saa su ne ci bande de Gaza ba tax ñaari téeméeri doomi aadama yu toftalu fanweer ak juróom ñàkk ci seen bakkan te juróom benn fukk ak juróom yépp nag di ay gone ki teewal Israël suñu réew di roi Rosenbilt nee na du benn ndaw boo xam ne mérito na ñu faat bakkanam muy doomu Israël wala Palestine ambassadeur Israël ci suñu réew siiwal ko jaarale ko ci benn communiqué bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil ba tey ci biir Le Soleil Omar Gueye bi yore kàdduk gouvernement bi di dalal xel yi gouvernement bi daal fi mu tegoon tànkam ci wàllu Israël ak Palestine bougé wu ca meetar luy tolloog juróom-ñeent fukki doomi réew mi nag bu ñu moyul daal danañ leen jële fële ci Allemagne delloo si leen fii ci réew mi Ibrahima Tambédou
jiite association bii di FONSA moo ko xamal waa l'Observateur mu dolli seeg ñoom ci naka la doomi réew mi di dundee foofule ca Allemagne. Le Soleil nag sekk waxtaan ak Xaar Mbay ma jaaga mu saytu bu baax a baax musique suñu réew wuykat bu mag bii di xamle ne lenn daal moo tax ba fi mu toll nii musique ba fa mu nekkoon jóge na fa bu yàgg yenn ci ay xaritoo wala maslaa bu bëri bi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci musique sénégalaise. tàggat yaram dañu koy door ak waa SAD bi ñuy waxtaanee journée bu mujj jëmale ci wàllu Liga bi ak Ligue 1 bi équipe yëpp a taxaw temm ngir jël raw gàddu gi. SAD di ñu waxtaane it wàllu élection yi ci fédération sénégalaise de football rawatina programme bi nga xam ne moom la ñu teg ngir doxaleen bu jaar yoon. Sayer Seck Mbaye Diouf Dia Lamotte Madi Touré dañoo boole seen doole. Record moom di ñu wax coupe CAF jongante bi nar a am dibéer ak jàmm ci diggante Jaraaf ak Coton Sport équipe bi faree ci Médina daal lenn rek moo ko soxal mooy am ndam ngir mën a jàll ci demi yi. Record di ñu waxtaane it wàllu Ligue 1 bi rawatina jongante gu am solo gi nar a am ci demi Birane Ndaw ci diggante Génération Foot ak AS Pikine. ñu jeexale kook waa sunu lamb bi waxtaane Tapha Tine ak Boy Niang 2 démb ci CNG bi daal la mbir yi leer El Hadj Thioune di xamle ne ak lu mën a am daal Tapha Tine lenn rek moo ko war mooy daan Boy Niang 2 bur xan wàdd ni Tapha Tine ci boppam sax nag du mbër goo xam ne jar naa ragal. lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñu yendoog jàmm.